jëlee ñu xar ko doom bi buñ ko xaree ñu takkal ci ay dem àll barab boo ko suul dañu wax ne foofa saytaan yàlla mën na ko ca mën naa musal barab ba ci loolu. léegi nag lii pour tojtal ñi nga xam ne dañoo tibb seen tànk wala ñu jël seen dàll wala ñu jël sa yére dagg ko yóbbu ko wala ñu jël sa slip wala sa caleçon moo xam dañ ko dagg xam ko dagg lu ci nam boo defee yàlla mën na laa sutura ba loolee du la lor wala buñ la ko defee ci semaine bi dañoo dagg sa yére ci semaine wala ñu sàcc sa dàll wala ñu tibb sa tànk utal juróom-ñaari xob nga def ko nii ngay def sa tànku nday joor nga jiital yu tooñ la benn ñaar ñett ñeent juróom benn juróom ñaar nii gis nga dafay toj tal bu ñu tibb sa tànk rek boo ko defee yàlla mën na la sutura. léegi nag mag ñi dañ daan def ne boo ko defaree ba nii ba nopp bu la neexee nga dajalewaat yii nii nga jël ko nii juróom-ñaar yi nga toj nii nga jël ko nga def ko ci ndox baxal ko ba mu bax nga sangoo ko. am na ñu koy jël tam bu dee da nga ni ki tibb sa tànk wala ki dagg sa slip wala ki dagg sa laxasaay gu laxasaay gu mën a dagg moo xam caay la moo xam nu mu mën doon jëlal lii nga dem xool fu doomu taal di nekk ab taal nga gas ba mu xóot nii gas ba mu xóot nga suul ko ca gël ba gël mooy ab taal nga maasale ko taalu gël mooy ñi ñuy togg ci àll ba nga maasale ko ñu bàyyi ko ka tibb sa tànk ba bu ci jéemee benn pexe fii ak gël bi mi ngi tàng moom aw yaramam dootul amati jàmm moom waaw moom bu reggee du réglé bu xiifee du réglé dootul amati jàmm moo tax gi secret ci secret mag yi la bokk moo nekk nii léegi nag mën naa ko def nii nga xam ne xëy na gars yi mën naa am ñu tibb sama tànk yi bu ko defee bu naaj bi tàngee ñoom it seen yaram yi tubaarkàlla bu dee amooloo xaal tamit mën nga dem foo xam ne naaj bi da koy tiim comme nii xam ne àll la nga suul ko xam ne naaj bi dafay tàng ni naaj bi tàngee rek bu la bàyyi aw yaram dana tàngee noonu de dana métti ci moom lool asalaamaaleykum wa rahmatullah ñi nga xam ne dañoo amee xam maanaam feebaru xam day dal ci seen yaram yi wala feebaru dermatologie maanaam seen yaram yi ci boobu dafay bëri ay góom yu muy am ak di xasan ak xeet yu demee ne ko noonu ba dañuy wokkutu ba ci ñi nga xam ne dañu am infection moo xam jigéen la wala góor garab gi moo si baax bu dee jigéen la ko am infection mën na ci jël lu yem nii di ko baxal di ko naan bu dee ki am xam la xam mën na jël xob yi nii ko nii jël ko di ko diw ci xam ji nii xam da koy dindi wala nga damm bant bi nii xëy na bi jam nekkul jamono nawet moo tax amul ndox mais bu amee ndox dañ koy damm ba ndox mi génn nga jël ko di ko diw foo xam ne dafa am xam dégg nga bu dente ne nag koo xamante ne xëy na dafa am infection bëgg ko togg mën na ci jël lu toll nii rek lu toll nii comme ñetti bant yi rek lu yem nga togg ko ba mu ñor nga ciy naan genn wàllu kaas suba ak ngoon lu baax la dafay dindi ak ñi nga xam ne seen awra day xasan tamit aussi daf koy buñ ko baax a toggee nii di ko war a xasee loolu mën na koo dindi ci jigéen wala ci góor ñoo xam ne fu ñu toll dañuy wokkutu mel ne koy guitare rek dañuy wokkutu rek lii daf koy dindi sëñ bi baax na ci loolu dégg nga waaw mi ngi noonu waaye xam daal moom ak lu jëm ci wàllu der boo ko dee def yàlla mën na laa sutura ba du la dal mi ngi nii ba ci waga sax ñi nga xam ne ñoo ko waga boo ko jëlee di ko ci boobu ni yàlla suñu borom dana ko saafara garab bu baax moom lañu tuddee ndëtu kaan lañ koy wax ok garab bu am solo la bismillah ñu ñëw ci garab gi nga xam ne moo di paftan kii mooy tóor-tóoru poftan mi mag ñi daanañ def buñ jëlee sa alal buñ la sàccee nga jël morso poftan bi kii poftan bi nga fas ko ci morso bu weex lu mel ne perkaal teg ko ca barab bañ la sàcce woon suñ borom dogalee lañ la sàccal sa muur jeexu ci yàlla suñ borom mën na la caa jotalewaat léeg-léegi nag ñu sàccal la dara nga bëgg mu feeñ te suñ borom namul mu feeñ maanaam lañ la sàccal daa am lu la fanqal kooku yàlla suñu borom la neex waaye mag ñi daa lañ ci def tegtal li ci des nag tegtal nag boo ko defee da ngay def te bàyyi ko ci loxol suñu borom subhanahu wa taala waaye lu baax la ci tegtalu ci wàllu sàcc moom mi tamit danañ ko jënde meew lu mel ne meew bëy boo ko amee nga jënd ko bisu alxames wala bisu altine nga ñëw ci poftan gi di nga xëpp ci meew bi sotti ko bu poftan gi fees nga sotti ko ba fees nga watta ci tóortóor yi loolu incha allah xam naa danañ ko defar ko loolu tamit lu baax la ci wàllu secret lu jëm ci wàllu cuuraay ci wàllu bayra ak cuuraay lu dindi ay ngelaw seytaan ak xeet yu demee ne ko noonu juróom-ñaari xob yi boo ko utee nii juróom-ñaari xob poftan yi loolu defe naa secret bu siiw la nga bind lu juróom-ñaari tabat ya daa ngay bind lu boo mënee togg xob yi nag pour mu gën a yàbbi mooy gën bu ko defee nga jël juróom-ñaari tabat ya daay nga def ko ci loolu di ko sangoo baax na loolu ci dindi wàllu day tojtal lu jëm ci wàllu liggéey ba tey juróom-ñaari xob poftan yi boo ko utee juróom-ñaari takku maanaam kiiwu xay xob yi ngay jël juróom-ñaari takki xay ak juróom-ñaari xob poftan yi nga togg ko def ci xorom di ko sangoo loolu lu mu mënul dindi ci yaram amul lu mu mënul dindi ci yaram ci xeetu gàllankoor amul kon loolu dañ leen ko doon baaxee ci garab bi nga xam ne moo di poftan doon garab bu barkeel bu ko jëfandikoo yàlla na suñu borom subhanahu wa taala defal barke bi jaay sayyidil fadil wa alami sawud sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam
garab gi gis moo di ay ngañ la garab bu doy waar la xam naa bi nag du secret bu ñuy partagé gars yi cuuraay bi ñu leen doon jox xam nañ ko dafa jeexoon waaye incha allah moom laa nekk ci tànki boo ko defaraat bi xam naa fii ak semaine rek ci kàttan yàlla bu noppee ku woote te soxla ci dafa ci am cuuraay la boo xam ne sifa la min kulli daa waaye ñun nag du ñuy jaay garab waaye ku ñëw nga am xel boo defee la nga mën daal nañ la ci xool nañ la ciy tànn ak la ca jaar ci kàttanu suñu borom waaw ngañ moom defe naa ñu bëri xam nañ ko dañ ciy suub maa ngi dañ ci daan suub moo tax ñu ne léeg-léeg nga dégg ñu ne la du boo waxee dara ñu ne la du xam ngañ ji yàgg suub la du xam ngañ ji yàgg suub la garab bu doy waar ci wàllu ubbeeku garab bu kéemaane ci wàllu bayre waaye bu gaaw ci dindi mbiru seytaan surtout ngelaw seytaan ñu ko amee ak affaire rab garab bi lu ci gaaw la waaw boo paree ngay dem uti dañuy tuddee sax lu mel ne banque naase mooy yooyu di nekk ci béjjéenu nag yi bu ñu sànnee béjjéenu nag boo demee ci batuwaar yi loolu ci lang mel na ay sax tam nekk genre bant bu weex yooyu lañ koy boole ak mélange yi muy àndal ak yooyu tubaarkàlla lu baax la ci wàllu saafara waaye lii nag secret famille la du ñuy partagé moo tax waaye nag bu cuuraay bi baree rek gars yi ñun xam nañ ne suñu garab ku ci soxla boo ñëwee rek nan la ci tànk ci kàttan yàlla nga mën caa jëriñ. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ñëw ci sump mi lu am solo la joxe woon naa ci wattini ba naas waaye yoon bi ma ci joxe tey alam tara ba naas yi ngay def alam tara ba naas yi ngay bind boo ko bindee ba ne nga wàññi li mu saari li ko dalee alam tara ba naas yi wàññal xam ñaata saar la moom la ñuy naafila bu ma juumul fukki saar lay doon nga jël lim boobu lu tolloon nga def ko ci jéggi sump yi nga ut déggi sump yi nga def ko ci di ko sangoo loolu lu baax la ci wàllum cat alam tara ba naas yi mag ñi dañuy wax ne ku xëy suba jàng ko bu xëy suba rek boo defee boo mënee bët bu set nga jàng ko yow ak kër gi nga yeewoo yëpp yàlla suñu borom dana leen musal ci wàllu cat ak làmmiñ moo tax mag ñi daan ko naafila ci weeru koor donte yonent bi waxul ne dee leen ko naafila waaye ñoom ñoo jëloon di ko naafila comme fukki saar la te fukki raakaal bu ñu paree ñu def ci safa ak witr kon alam tara ba naas yi ku koy jàng rek cat du la yàqal loolu moom secret bu siiw la am na ñoo xam ne dog lañ ko def seen werd lu ñu jàng ci alxuraan lu mu néew bu ñu xëyee danañ jàng alam tara ba naas yi boo utee nag déggi sump yi nga ut ci lu toll ak li mu saar yi nga def ko ci ndox di ko sangoo sunu borom subhanahu wa taala mën na la suturaal ci loolu am na ñu koy bind moom mii alam tara ba naas yi wut déggi sump yii nii ba tey def ko ci laxase ko suul ko ci kër wala suul ko ci place barab boo ko yàqkat fu ba fa dugg sunu borom dana ko weer ci kàttanu yàlla subhanahu wa taala yéen ñi nga xam ne kon da ngeen am ay kër bañ yàqkat dugg fa war ci ay def-def ak yëpp utal loolu nga def ko sa biir kër mu nekk sa gàllaaju kër yàlla suñu borom mën na laa musal ci xeetu yàq-yàq yooyu asalaamaaleykum ñu ñëw ba tey ci garabu sump gu sax ci xorondoom kooku xam ngeen ne gaa dañ koy jëndee bopp bët ak yéen koy boole ci wàllu bayre loolu moom du secret bu ñuy partagé waaye tey damay ñëw ci jigéen ñi nga xam ne waxoon naa leen ko jigéen ñi nga xam ne dañoo lamb ba xam ne dañoo lamb ñoom maanaam dañoo lamb kenn ñaan siwut leen dañoo mel ne rond-point rek ku ñëw romb leen jàll du seen ñaawaay rek léeg-léeg mën nañoo rafet loolu waaye dañoo lamb ñëwal ci sump gu laxasoo ak caxat laxas gis nga sump gi dafa laxasoo caxat nii nga ut dugub ak xorom boo ñëwee nga jëndee ko alxamis wala lundi boo ñëwee nga sànni ko ne ko jëndee naa la ko nga ut ci xobi caxat yii ak xobi sump yii gis nga nii nga am ci loo ci am baax nu mu toll baax na nga jënde ko dugub ak maanaam xorom ngay ñëw wis ko ci garab gi jëndee ko ba pare nga jël lii dëpp ko boo ko dëppee ba bu dee góor goo xam ne da ngaa lamb mënoo am jabar foo dem ñu dàq la moo xam ne da ngaa ñaaw wala da ngaa ñàkk jëlal sunguf si nga def ko ci leget nga ut ginaar gu jigéen bu dee góor nga ne ganaar wolof yi nag laa poulet de pays nga nëkk ko ci saafara si ba mu dugg nga génne ko sànni ko mu naaw bu dee jigéen la na wut ak séq gu am doole dégg nga baax nga nëkk ko ci saafara si génne ko mu naaw loolu boo ko jëfandikoo juróom-ñaari fan sangoo ko suñu borom subhanahu wa taala daan la may borom kër ci kàttanu yàlla maa ngi nii ci garabu sump gi yoon wi yoonu kaaraange la mën nga ko defal sa njaboot boo ko defee wala nga defal ko sa njaboot wala képp ku ko def jëfandikoo sangat gii ku la laal ku la liggéey xanaa ku repp lay liggéey ku la liggéey de mën naa dem xotti càngaay bu jógee ci sëriñ ba mën naa dénkaane xam ne day faatu 644 mooy ismul jalal ñëpp xam ngeen ko sëriñ si sax li ñu am fit gaa yi coow li muy rëy kurus yi ñu bëri boo leen ko joxee ñemewuñ ko sikkar sëñ Magan Mbay radiyallaahu anhu sama sëriñ 2006 mu ma ci joxoon digal man mooy sama tur moom laay liggéey ismul jalal waaw daa xam naa ne lu ma la ci jox boo ko jëfandikoo mu barkeel bindal 644 ismul jalal 644 ayatul kursi 644 waradallahu allazina kafaru bi xaysihim lam yanaalu xayran wa kafallahu almuminina alqital wa kaana lahu qawiyyan ahsan 644 falaq 644 naasi 644 tabar yada abi lahbi wa taba maa xani anhu maaluhu maa kasab
sa yasla naaran zaata lahab ba mu jeex nga jël ko boole ko 644 déggi sump yi lii da nga koy sangoo fukki fan ak juróom nga koy sangoo fukki fan ak juróom nga koy sangoo ku la liggéey mën naa xotti càngaayam xam ne day faatu kaaraange gënu koo dëgër maa leen ko wax ismul jalaal ñi ko xam nañ ko ismul jalaal nag boo koy liggéey boo koy sangoo boo ko mënee bañ a naan moo gën bu dee ngaa ragal ne nag boo koy sangoo mën nga ko naan nga tëmbal ci xorom boo jëlee xorom def ko ci boo ko naanee du la wàññi dara ci kàttanu sunu borom subhanahu wa taala déggi sump yi moo nekk di moom laa nekk di wut ni secret bi kon ku ko soxla rek boo ñëwee kër ga danañ la ci fàggul incha allah yow mi ko mën a bind tamit mën ngaa bind nga defaral ko sa bopp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu